tey sa bët yi dafa xonq de. lu tax day xonq rek ndax damay mer rek. sa bët du weex mu. non non bon temps yële jàppoon nañ la fi parce que dañ la jàppoon ak yamba. non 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 non. ah lu taxoon ñu tëj la. yamba la woon. jàpp nañ ma yamba mais loolu yàgg na. waaw bon boobu laay wax. yamba bi chaque fois da ngay indi ay mots. naan ay jàpp na la fii lii jàpp na la lee maa ngi ñëw yow tamit. ay ca may laa déglu. bon yamba bi ñaata fan lañ la tëjoon. wax na waxu yamba waxu sénégalais la ni wax waxu réew mi quoi. dañuy jógee foofu fii dëkk bi ñëpp ay tox bon ñëpp. dëkk bi ñëpp ay toxar yamba la ñu. bu seeg maa fes wala kii dëkk bi ñëpp ay tox bon. waaw mais du ñëpp lañ jàpp di leen tëj ndax bon. déglu ma rek yow dañ la jàpp tëj ndax bon Baye Fall man benn juin lan ma jàppee nangu naa ko. dagg sama rasay yàgg na. waa ji ma jàpp mu ngi nekk Mbacke il s'appelle Siteu. te policier bu bon moo ma jàpp añaan ndax benn juin. dañ koy tere. mais da nga koy tere mais nit mi ngi def lu gën a weng te kenn jàpp ko. bon léegi est-ce que bàyyi nga juin yi. yàgg na. wóor na. bàyyiwuma dara lu ma neex laay def point.